Allahu akbar, Allahu akbar. En fait xale yi diine daf leen a ñor ba li ngay wax dugg leen ñu fas yéenee bàyyi lépp luñ nekkoon ñëw topp si la léegi ñoom mu mel ne yàlla saytaane dafa tënk seenum xel ndax ki leen di jàngal diine jàngalu leen diine ay saaga la leen di jàngal parce que xutbaam bii di jàll bi ma ko seetaanee nee naa ndax yoon la Macky Sall bàyyi kii nii mu nekk en l'aise parce que na ko Macky Sall seetaan mi ngi influencé xale yi pour di leen wax daan ne seen waajur yi buñ taxee bay ñaan yàlla naan ci barkeb diw attaqué leen wallahi alazim waaw ñoom dañoo ñemewul rek waaye la xew Mali naan bu leen ay sëy ku nu attaqué naan nga xam ni laal nga laalaakee naan bu leen bañ ñu mere leen naan man sama yaay dama ci daan jàmm santeeg moom di ko ñàkkanteeg moom naan ne waajur la waaye loolu bu leen ko nongooti léegi xoolal ngëm-ngëm boobu nga dugal ko ci bopp xale boo xam ne si xamagul sax luy àdduna kooku pare na pour féewaloo ki mbokkam domaine la boo xam ne si li may wax ñoom duñ ko weddi képp ku ci nekk pour nga jubóog say mbokk problème la parce que da ngay gëm ne ay ñii ay nit yi yëfar lañ te ñoom yenent bi dafa wax ci ñoom xaddis bu wér a wér boo xam ne ñu ngi ci saxiixul Buxaari mu ne jamono dina jëw ay nit ñoo xam ne si ñu jàng seen diine lañu doon ñu man alquran lañ doon boo woorandeek ñoom da nga xeeb sag woor boo julleendoo ak ñoom da nga xeeb sag julli boo tuddandoo ak ñoom yàlla sunu borom da nga xeeb sag tudd yàlla sunu borom boroomi sikkim lañu doon yu gudd te day rab te it dañuy sol lu cëkk lu cëkk daan ne bu ñu waxee jëmale ko ci yàlla sunu borom yow mi xamul di ko diglu sa xol bi day fiix mu ne ñooñu keroog yamal xiyam sawar lañ jëm ndax seen wax jooju noonu aggul ci seen dënd ba ci seen làmmiñ wi la yem aggul ci seen put gi sax la wax ci seen làmmiñ wi la jëm daan ne fett lañ doon ci islam nga xam ne si bal lay doon boo xam ne si fett bu tiiree dana yàq ca lam jëm maanaam boo ko tiiralee jëmale ko ci kéwél dana ko rey waaye jëmi fett gi mën a ko utiliser mu ne kon day yàq ngir ñeneen jariñoo ko te boo xoolee histoire seen histoire ñoom américains yi ñoo leen gémm américains yi te dèjà dañuy taxaw di wax daan ne tariixa dafa war a jeex Sénégal muy professeur Omar Diagne waaw bëgg mu woon sax tudd turam kooku moom dama ko seexlu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw face au destin yéen a ngi si jàmm aywa gontoo ngeen kii docteur Ahmed Lo ak xaw ma Omar Sall c'est bien waa ji dafa am ay ñaari mbir yu ma dégg mu ne si dafa am ci benn xadis yonent bi ne boo leen gisee seen sikki mi de gudd te yu cëkk la ñuy sol bu fekkee sikkim bu gudd moom xam naa da ngeen di daal di jël seen sëriñ boobu boole ko si Cheikh Ahmed Tidiane Chérif parce que yaakaar naa moo ëppoon ibaadu yëpp sikkim sëriñ Touba da si dugg ndax jàpp naa woon dañ borom sikkim la woon sëriñ Saaliw borom sikkim la woon dañuy xool daal rek ñëpp ñu nekk si géew gi am sikkim rek ñu dugal leen si te xadis boobu amul benn fenn fu ma ko gis man buñ naan dañuy sol ay yu cëkk ak seen yëre yi dafay am de seen yëre yi day cëkk ak dañuy am sikkim xadis boobu noonu premier audio bi dama leen di ñaan ngeen indil ma xadis bi optimiste 44 lancé naa la défi yi nga indi xadis boobu noonu gone gi toog si plateau bi ay waxi nar dong la fi nekk di wax jàppale ko nag al majnun haza waa jooju noonu nekk si wetam nga xam ni wax ju rëy ak nettali si la amee ay étage si la amee ay terrain am si oto kon moom kenn mënu ko noppiloo mais gone gi toog laa wax di wax xadis boobu naan xadis bi sikkim ak cëkkal boobu muy wax laa bëgg mu indi ko ne yeneen bee ko wax ne dañuy génn si diine comme ni flèche di génnee si arkam bëgg naa mu indi xadis boobu noonu boobooy premier audio bi beneen question bi ma leen di laaj à chaque fois damay dégg ngeen di wax naan américains yi ñoo ngeen bu wahhabi yi américains yi ñoo ngeen bu ahlu sunna américains yi ñoo ngeen bu Arabie Saoudite xaw ma lan daal Mohammed ibn Abdul Wahhab
wax jooju tamit mu doon ay fen yu doy waar ay fen yu doy waar sax beneen question lu ma leen di laaj yéen seen sëriñ bi tubaab yi ñoo ko may titre foncier jox ko daggal ko seen tarixa bi bëri na ay doomu kilifa yoo xamante ne yónni woon lañ deuxième guerre mondiale ñu dem jàppale tubaab bi ci guerre bi léegi dama leen di laaj yéen ñi tubaab bi may titre foncier ba mu leer ak ñi nga xamante ne tubaab bi mayu leen benn titre foncier seen dëkk maam la ñoo ko moomul seen bopp entre yéen ak ñii ñan la tubaab bi ngemb waaw ba keroog Mamadou Dia sampee ndëndëm pour gagner élection Senghor nga xamante ne du jullit samp ndëndëm pour gagner élection kan la sëñ Fallou soutenir ñu xool kan moo nekk dëgg-dëgg di jàppale yéeféer yi ñu xool fii Sénégal fii nii Mamadou Dia ak Senghor ba kilifa yi di jàppale kan lañ jàppale ñu xool bëgg naa ngeen tontu ma nag ci ñaari question yooyu après ñu avancer ci leneen insha allah vidéo Omar Sall boobu gis naa ko ak vidéo boy bi yi ñuy wax nii premier mbir bi am d'abord Omar Sall fen na wala fenul moom moo xam wax na dëgg wala waxul dëgg Omar Sall moom na layal boppam man nee naa leen man du ma défendre Omar Sall Ahmad Lo Maodo Diop Mohamed fii ay Alassane tey jii Alassane bii ma bokk groupe bi am na yu muy def yoo xamante ne man du ma nekk fi di ko défendre maanaam du ma nekk di kii mais dama ñëw si parti bi ngeen di attaqué sunna si laa ñëw si parti bi ngeen di attaqué diine attaqué leen ku leen neex si doomu aadama yi sama papa sax bu ngeen ko xamoon attaqué leen ko man mii su ngeen ma attaqué su ngeen ma saaga amul problème lu tax may dugg fii di def vocal c'est parce que xam naa ne ay saaga ak lépp ak ma siy xaar mais loolu kese moom ngeen ma mën a defal mënu leen si man leneen donc man sama bopp nekkuma di défendre sama bopp mais si wàllu diine laa wax question yi laa bëgg ngeen tontu ma si te beneen mbir daganul ay ñaari jullit ñu waxtaan ba pare kenn si ñoom ñaar war ko génne waxtaan bi loolu daganul il faut ngeen ma ay suufi ngeen tasawuf moom mooy tasawuf mais daganul ñaari nit ñuy waxtaan ba pare suñu waxtaanee après am ku génne waxtaan bi mooy loolu daganul si islam dafa xaram loolu xiyaana la loolu war dëgg la waaw moo xam Omar Sall fen na moo xam fenul mais waxtaan bi ñoom ñaar la woon donc waa ji warutoon taxaw fii tey génne audio bi parce que enregistré na ko mu génne audio bi te boo yaa ngee enregistré nit aussi da nga ko war a laaj isne ndax mën naa la tasjil bu naa la waaw nga soog ko tasjil parce que tamit da nga war a laaj nit ki isne ne ko est ce que mën naa génne audio bi su ko génnee waaw su ko génnewul ba tey baax na mais question yi laa bëgg ngeen tontu ma si bu ngeen ñëwaatee si kii day doon yeneen problème moo tax balaa may tëdd kay man guddi gi laay ëpp lu may liggéey tëdd ñàkk a tëdd moom kooku amul solo mais comme que yow da ngay tëdd balaa ngeen di tëdd rek fexe leen tontu si question yi ma leen laaj waaw sëñ Ousmane daf mel ni déggu li ma la wax si njàlbeen Omar Sall sujet bi yéen a ko Omar Sall loolu yéen la quoi yéen la incha allah mooy du ma si àddu parce que version bi Omar Sall joxe man ni gëmuma ko mais ma gëm kaak ma ñàkk gëm amuluma benn fay mais maanaam man maa ne la sama diine bokku si défendre ay ashxaas yéen benn côté vous nous arrangez dans beaucoup de choses parce que xam nga lu ma seetlu fan yi mooy soufisme mbokk yi dañuy attaqué tasawuf waa tasawuf di attaqué ay mbokk est-ce que comme maa ngi leen wax yéen dañuy attaqué tasawuf si boppam mooy aqidatu tasawuf dañ koy attaqué yéen ngeen di attaqué benn Maodo benn Ahmad Lo benn kii te loolu arrangement la loolu arrangement la mun naa wax ne bu noon guerre dama naan c'est à notre faveur parce que bu fekkee yow sa idéologie laay xeex yow ngay xeex samay personnage boobaa dama naan daa mel ni match boo xamante ne rek yow man maa ngi xool dugal bii mais yaa ngi xool nooy taakale samay jour foo toll donc loolu amul solo parce que Omar Sall boo ko génnee teg ko na la si daaw bi yàqu si dara Omar Sall boo ko génnee teg ko na la si daaw bi yàqu si dara ñu ko ëpp xam-xam ñoo fi nekk waaw téere yi ñuy jàng ñun amul benn bu si Omar Sall bind amul benn téere booy jàng ñu ne Omar Sall moo ko bind charx yi ñuy topp amul benn charx nga ne Omar Sall moo ko bind déedéet
donc toog leen foofu yéen ak Omar Sall ngeen gérer man mi di wax ak yow Omar Sall musuma benn yoon laa ko mos a gis yaakaar naa si télé bi may sol carburant ma gis ko non si benn mécanicien bokk man ñu tase foofu muy dépanner jour boobu laa mos a gisante ak Omar Sall aw ma numéro am musuma julli jumaam musuma ñu gisante mais comme yéen li ma leen wax rek si faux débat ngeen nekk mais loolu amuluma solo mais man li ma amoon solo mooy booy bi xadis bi mu wax ne am yeneen dafa ne dañuy am sikkim ak dañuy sëkkal man xadis boobu laa soxla ngir yàlla c'est-à-dire dama gis yéen a comme que yéen a wàcc vidéo bi man yéen laa ko laaj xadis bi ngeen indil ma ko xam naa de Omar Sall bu fekkee dafa fen mook booy bi waaw dañ naan fenkat la mais booy bi ku mën a fen la si diine tamit booy bi toog nii ku mën a fen si diine xadis bi de li ma la wax encore joxaat naa leen 2 siècles ak 2 jours bu ngeen ma indilee xadis boobu mu wat sama sikkim xadis boobu amul fenn mooy yéen li ngeen di sos ak di ko fen ci diine suba ngoon guddeeg bëccëg yéen ak seen ñi ngeen topp waaw buñ ko doon natable fii duñ fi jógee wax ju nekk dégg nañ ko ci yéen dégg nañ sax ko fi toog ba mu neex ko nekk kullu nafsin zaa'iqatul mawt si waa nafsi malakul mawt fekk ko fa mbéj ko mu dee yooyu moo gën a garaaw fuuf fen ci diine mais xadis bi daal itteel na ma lool indi leen ko antazirukum fi hadal xadis insha allah waaw maa leen di xaar ba fii ba at mi di jeex insha allah bu ngeen ma indilee xadis boobu moom ma dagg sama sikkim bi jox leen ngeen yóbbu ko même bu ngeen attaqué wahabiya dama naan alhamdulilahi rabbil alamin yàlla ngeen yàgg ak attaqué wahabiya ndax loolu tur la rek wahabiya tur la mais amul fenn fooy dem fekk fa kuy woote woone man wahabi la xam nga tey boo ne woon tey murit da nga gis tey ku koy woote woo tijaan am na ku koy woote woo ñaseen am na ku koy woote woo mais wahabiya amul kenn ku koy woote woo amul si kaw suuf amul kenn ku bind téere naan udaafi'u anil wahabiya wa ana al wahabi amul kenn ku bind téere di si ko difaa di ko woote woo indi aqidatu wahabiya amul kenn kuy wax ni man damaa am pas-pasu wahabiya amul wahabiya tur la yéen bu ngeen créé di fi jaar pour attaquer benn kuréel mooy ahlu sunna al jamaa jëmmuy sëriñ yi mosuñu ko attaqué mooy tey day am benn sëriñ buy taxaw naan man maay borom kun fayakun ñu attaqué ko ñëw ne ko loolu nga wax amul du dëgg am benn sëriñ bu toog naan bu yàlla toogee yonent bi toog ma romb leen fa def si sëriñ bi ñu ne ko loolu daganul waaw qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah loolu la alquran wax ak gisaat benn sëriñ bu ne sëñ bi moo bind yàlla ñu ne ko waxoo dëgg nga gis ku toog fële ne ci Masalik Jinaan naan ko fi falu sëñ bee tax ñu ne la waxoo dëgg donc ñun waxu nit ñi lañuy attaqué seen wax ji ak seen croyance yi mais yéen fi ma nee yéen tey jii tey boo seetloo maanaam am na mbir yoo xamante ne doo si bëgg sax wax parfois mais maanaam man tey mosuma sol sama dàll taal sama oto damaa ngi dem jëmi ci Ahmad Lo te yéen li ngeen comprendre wul mooy sunna du tarixa bëri na ñu nekk ci sunna xamuñu Sénégal te soxlawuñu xam Sénégal am na ñu nekk ci sunna ba dee mosuñoo dem Arabie Saoudite am na ñu nekk sunna nekk Brésil laa la wax Brésil am na ñu fa nekk ay sunnite yenn saa yi boo duggee ci yenn groupe yi ngay comprendre ngay gis ay yenn thèmes yi nit ñi di développé ci ngay xam fan la sunna toll sunna bokkut ak tarixa donc yow tey ji il suffit su ma la bëggoon a merloo damay attaqué xalif bi rek xalif général des mourides rek laay attaqué léegi nga mer mais man amul benn xalif booy attaqué ma mer tey ji yow sa xalif bi su wàccoon il faut am ku ko doon man tey ji tey amaloo bu deewee maa ngi sama sunna Omar Sall bu deewee maa ngi sama sunna Mouhamed Ibn Abdul Wahab dee na maa ngi continué sama sunna keneen képp ku dee damay continué sama sunna mais yow bu sëriñ bi deewoon tey da ngaa soxla toog xaar ay fan ñu ne la diw mooy xalif bu bees bi après nga soog a continué nag xemal soxla mu loolu alhamdulilah xadis bi daa leen di laaj Ousmane yow niru nga ma ko sérieux tuuti dama lay ñaan ngir yàlla booy bi xadis bi mu wax est-ce que mën nga ma si dimbali nga yónnee ma ko
mën nga ma si dimbali nga yónnee moom xam nga démb nee woon naa yor naa 50 000 sama wéef benn waaye waxoon naa ko instant bii nii yónnee envoyé naa ko mais sama wéef des na 7000 boo ma yónnee xadis bi incha allah ma yónnee la 7000 yi bu subaa ma yónnee waat la yeneen 40 000 muy 47 000 incha allah boo may indilee xadis boobu